kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. mbokk yi kon émission bi incha allah rabi tey dinaa waxtaan yéen ci gént waaye danaa itam andi ay tegtal rawatina ku bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëg fatahu risqu waaye mbokk yi incha allah rabi bu yàlla ne waaw danaa la jox delloo tooñaange xam ngeen delloo tooñaange yéen ñi si YouTube bi commentaire leen incha allah rabi lan mooy delloo tooñaange soxla ngeen wii wala non lan mooy delloo tooñaange xam ngeen ne bala ñoo wax delloo tooñaange dañuy wax tooñ ndax foo dégg delloo rek am na ko tooñ delloo lan mooy delloo da nga àbb di delloo wala dangaa dénkaani woon ki nga dénkoon kooku ñëw di la delloo li nga ko dénkoon waaye bii moom tooñ lay doon delloo tooñaange loolu laay faral di wax ne dañoo toll ci jamono boo xam ne nii ku bëree ñu bëree ku bëriwul ñu bëree dal sa kaw léegi nag fagaru ba nga xam ne ni yow si jëmma soo bëriwul itam képp ku bëree dal sa kaw moom mooy waaye yow doo moom mooy lan moom mooy gaañu waaye yow doo gaañu kon fagaru ba nga xam ne képp ku dal sa kaw itam moom mooy gaañu waaye yow doo gaañu ndax ñu bëri léegi dama yàlla jégal waaye yàqlante gi soxorante gi dafa bëri moo tax insha allah rabbi danaa joxe delloo tooñaange insha allah rabbi mbokk mi da nga bëgg sanc barab wala da nga bëgg dugg ci menn mbir boobu nga bëgg ci am ak leeral waaye képp koo xam te bëgg nga dépasse yomb la dépasse insha allah rabbi am ak jàppandal ci yow danañ ci joxe ab tegtal su boobaa da ngay delloo ci alxuraanu karim da ngay fexe ba lii ñuy waaj wax nga koy sikkara muy famsoo fi manaakibihaa wa kullu min rizqi famsoo fi manaakibihaa wa kullu min rizqi nga def ko junni ak téeméer ak fukk ak benn muy 1111 junni téeméer ak fukk ak benn insha allah famsoo fi manaakibihaa wa kullu min rizqihi famsoo fi manaakibihaa wa kullu min rizqihi yomb na ñeenti baat la nga def ko junni ak téeméer ak fukk ak benn su fekkee ne loola dafa jàppandur ci yow nga fexe ba def ko juróom benn téeméer wala def ko jëysun juróom benn téeméer baax na muy ñett téeméer su ñett téeméer yi diise ci yow nga def ko jëysun muy ñett téeméer ak fukk ak ñett waaw bu la neexee te mën koo def saafara di ko faral di naan insha allah rabbi dana jàppandal say mbir allo képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéew numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 waaye nag itam mu ne xam-xam rek wóor macha allah jërëjëf waa DSTV maa ngi leen nañu ñoom itam di leen siyaara ci topp gi ak bàyyi xel gi ak safoo gi ak sago gi mbokk sama tabixa mooy lan am na ñuy faral di wax naan sa rawxaan déedéet rawxaan ak tabixa bokkuñ tabixa mooy nature bi yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala bind ab jaamam rawxaan bi mooy lan rawxaan mooy dafa mel ne takkandeer ci nit day topp borom gis nga nit ki boo gisee sax lenn ci gént yi di faral di am ak gént yi nit ki gént ak tolluwaay bi muy toll day suy ci ak dundam maanaam nit ki ci boppam kii faral di sikkar ak ki sikkaru mënuñoo yem kii faral di dundee yàpp ak ki nga xam ne nii maafe rek lay dundee maafe kànja wala yeneen bokkuñ day am jeexantal ci nit ki kii dund climat bu baax bokkut ak ki nga xam ne dundul climat bu baax bokkuñ loolu day am ki nga xam ne nii reer tëdd la xam bokkut ak ki nga xam ne bu reeree balaa tëdd def ay istixfaar ba yaramam tàng moo tax gént lu yéemi la ñu baal ñu
macha allah jërëjëf waa jàng si àlla ñëpp maa ngi leen di siyaara ñoom ñu ngi topp jotaay bi tabaarkalla tey bëgg waaw moo tax souvent da nga gis kii mën na gént ne man dama gént di naaw fekke ne tegtalewut gént di naaw nii waaye jógee ci barab dem ci beneen barab lay tegtale waaye ci aw yoon wu mucc ay yoonu xéwale mais kii ak yokkute lay tegtale yokkute waaw ak yokkute ki tee turu yàlla di ko sikkar lu mel ni ngay sikkar basmala muy bismillahi rahmaani rahimi nga tëdd ba guddi gént ab xaj di la dàq waaye mënu laa jot wala saa yu demee ba jubla daanu da ngay xam ne basmala googa nga doon tey di ko liggéey lu baax la ci yow ndax kaaraange la ci yow waaye ma ngi lay wan sab noonu di la wan na sab noonu ba soxor la ndax waxtu wu ne ma ngi lay fexeel mais muntu am ci yow agsi déedéet muntu am ci yow agsi ndax la liggéey moo tax basmala bi nga xam ne nii yaa ngi koy sikkar kon basmala boobu war nga ko gën a téewaay ba baax xam ne sa ngànnaay la waaye nag liggéey nga ko ñaari fan ñetti fan tëdd ba guddi gént am soow mu bëri loola day soxla saraxu soow nga war koo génni sarax soow moom nag bu seddee mooy gën a baax saf suukar soo yam bañ a ëpp macha allah jërëjëf waa DSTV dafa mel ni dañoo kontaan lool ci émission bi ñu ngi wane ànd guñ ànd ak ñun waaye itam waa Kawsara Fall info ñoom itam ñi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi ci YouTube ba ñoo ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp rek macha allah waaye di wax ne ki téye basmala di ko liggéey tëdd ba guddi gént gis ay soow wala nga gént gis ay tuut tànk wër la ngay jël di leen jox kooku dalaa séddale loolu laa wax ne fexeel ba tuut tànk yi nga seral seen xol waaye ndax ki nga xam ne moom day ñëw bu demee ba war tëdd ci lal bi na wax bisimilah jàng basmala benn yoon léemu tëf la ci loxoom tëdd ba guddi gént di naan am soow dafa yem ak kii déedéet kii soow la gént dañ ko joxeloo mais kii soow lay naan soow mu mi naan xéewal la ci moom bu fekkoon ne kuy sàkko xam-xam la alhamdulilah yàlla sama borom bi subhanahu wa taala dana ko jàppandalal dana am ak ubbeeku bu baax a baax mu ne sëriñ bi xam naa la bëgg wax tabaarkalla jaar nañ ci 88 628 53 53 mooy numéro boobu ngeen gis rek su ko defee ngeen bës incha allah 88 la 628 53 53 mooy bu mag jokkoo gi 88 628 53 53 88 628 53 53 ñu jaar ci buum googa incha allah rabbi 88 628 53 53 kon yoon wi baax na incha allah man ngeen cee jaar 88 628 53 53 nga bës man ma jot en direct asalaamaaleykum mbokk moomu génn na waaye dana mën a ñëwaat jaar fi mu jaaroon ci 88 628 53 53 88 628 53 53 kon loolu lenn la lu ma doon leeral ci gént yaatu na waaye gént lu am solo la ci dundu doomu aadama waaye gént yow mi gént itam gént googu ban message la lan lay tegtale ci yow moo tax gént ñiy faral di wax naan gént baaxut déedéet wala yasibillah gént nga ne baaxut gént baax na yow kay li am solo mooy lijjantil gént gi lan moo ko tax a jóg lan mooy am message am mi ngi mel ni tey DSTV jékki-jékki commentaire ne diggante soxna Ami ak nangam ndax baax na nga ne message bi de amul solo message bu amutul solo du ko envoyé mais peut-être xaj na ñàkk mën a lire français gi moo tax mu doy dal message bi am na koo xam ne maman bi ngay toog ci rajo bi moom ma ngay siifuru di déglu envoyé la message sa téléphone nga ne message boobu day garaawut fekk nee na la ban numéro laa mën a jaar ndax bëgg nga rappeler numéro bi parce que moom sa numéro personnel la yor mais yor numéro rajo bi wala numéro télévision bi numéro rajo sax la ñu wax ndax télé bi yaa ngi jàkkaarloog moom nga ne message bi amul solo waaye soo paree xool nga ne kii nekk daa bëggoon a dugg kon moo tax message bu ko kenn doy dal mooy gént bu ko kenn doy dal
ku mën a xam sa gént alhamdulilah ku ko mën a xam itam jéem koo xam ndax gént dafa am wàccuwaay ci ki ko gént. léegi nag mu des jàng saale mi tëdd ba guddi di gént di jox sañ Abibu ay béy ay 10 000 ba muy juróom-ñaar loolu baax na de waaye ci ñoom ñaar ñëpp la baax mais nag na xam ne moom si jëm moom war naa génn saraxu fooy balaas muy fooy juróom-ñaari këyit wala 70 maanaam lu ci ëpp solo mooy chiffre bi bu fekkee xaalis la xam nga 70 000 lay doon mais bu fekkee chiffre ba lañ soxla muy chiffre 7 ba léegi lay wax ne boo mënee kun mooy 70 soo mënut kun nga def 7 alhamdulilah nga joxe ko. gént gi may labat gént may labat maam gis ko tabarkàlla kii mu ne dafa gént gis ki mi labat am ku koy woo téléphone léegi ki koy woo téléphone kan la magam la bu mbokkal ndey ak baay wala magam bu bokkal baay wala ak jege ñaaleem ñu xam kooku kan la maanaam kim gént mu koy woo kan la kim gént mu koy woo am na lu muy jokkalante ak moom waaye ma ngay wan itam ne kooku am na ak wilaaya ndax wax téléphone maanaam day tegtale ak wilaaya su fekkoon nag moom si jëm moom ndaw si moom lay woo téléphone moom mi muy génnal maanaam moom mi mu bëgganteel mu ëpp sens mu gént gis keneen di ko woo téléphone ndax day tegtale ne keneen ka koy woo téléphone am na ak wilaaya gu dox ci ñoom ñaar seen diggante muy lu ñuy jëflante waaye itam am na ak wilaaya léegi nag kooka kan la ndax comme bokkal bàyyi la wala ku doon ko ñaanal ci ay mbiri boppam ngir bëgg moom mu jot moo tax mu tëdd ba guddi di gént kee imaam bu fekkee ne moom mi nekk ak ndaw si moo tëdd ba guddi gént am kuy woo ndaw si waaye ka koy woo ab sëriñ la maanaam ci exemple Seydina Ousmane di woo soxna si fekke na moom mi gént gi daana jëflante Seydina Ousmane ci wàllu ñaan ngir soxna sooso loola lay tegtale alhamdulilah ba léegi baax na ndax ma ngi koy jariñ kon loola nekkulaay waaye bu fekkoon ne dafa gént nag moo ko téléphone ba pare tourné dem ci moom waaye ba muy dem ci moom yor na luy lore lu mel ni exemple paaka wala jeesi wala puso kooka de ma ngay jëflante ak moom waaye jëflante ko lu koy jariñ waaye wala si bilaa bu yéexe sax ak loro dana ci am ndax lan dañoo matalul kóllëre ga waroon seen diggante dëgg-dëgg maanaam bu fekkoon da koy ñaan yooyu am na sarax yoo xam ne ni dox na ci diggante bi waaye matalu ko wala xelam tabaarkalla kon gént googa am na solo waaye ma ngay teg ca la ne am na daal lu muy jëflante ak soxna soosa waaye lu baax la teg ca la ndax téléphone alhamdulilah baax na téléphone tabaarkalla baax na Omar Baye Fall waaw leen góor tabaarkalla mu ñëwaat fii defaat tabaarkalla xam naa chiffre gi mi chiffre lay bàyyi xel xam-xam bi sell na yàlla na barkeel amin yàlla na yàlla barkeel xam naa la bëgg a def jërëjëf allahumma amin tubaarkalla sëriñ bi xam-xam bi rafet na alhamdulilah jërëjëf barakallah yàlla na yàlla barkeel ta defal leen lu kawe jot barkeb sëriñ saa yow ta faj aaji yi zairal baat nan yàlla xam ne lii dafa may neex lool muy gént yi amal jàmm tabaarkalla Kawsara Fall info mu ne amal jàmm allahumma amin yàlla na yàlla dolli jàmm te boole ñu ko ci barkeb sëriñ Saaliw léeg-léeg nga dégg nit nag di ñaan ba naan yàlla na la jàmm sonal ma ne jàmm moom bu demee ba sonal rek yematul ci jàmm waaye day ànd ak coona jàmmi coona la kon waaye tabaarkalla kii mu ne yàlla nga am jàmm amal jàmm waaw jërëjëf yàlla ñu yàlla boole jàmm ji kon ma kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey